تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. di jital ci nuyu bi ki yalla jital ci kër gi di la nuyu tonton Moustapha Bah di content ci invitation
jerejef koku di Moustapha Ba comme niñ koy defé sosé ngi nélé ci gannaaw après ci lay dugg ak ki nga xamanteni moy Moustapha Barry hein ce mon fils à moi tamit niñ koy ziar Mohamed Touré machallah di mom tamit téw di réaliser émission bi ndax mom bu ñëwé rek machallah mom ak ñaar tay sama ñaari as las des as ño fi tassé tay machallah kon xamna dina sajj di wax rek ni tamit duma faté señ Bassirou Ndiaye nga xamanteni mom tamit ndaysan émission bi gis nga ko say bu tambalé liñ ci def man dama nan ko sax bu ko sétanati direct ndax teranga yi ni def rawati na moy Alla Fa Abba Fall tamit Abdou Fall tamit nek ca Espagne mom xamna ni fi mu ne mom ak Zainab Fall ndaysan ak Akha Fizar fi mu ne xamna ñom ñep ñu nga tok di téwlu émission bi kon ñuy def rek dañuy bayyi kon mbay nga ubbil ñu jotaay bi Al-Qur'anul Karim Mohamed ñu ngi ziar bu baaxa baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ لَيْسَ لِوَقَعَتِهَا كَاذِبَةٌ خَافِضَةٌ رَافِعَةٌ إِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجًّا وَبُسْتَ بست الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون
جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخدود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وماء كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة أترابا لأصحاب اليمين. صدق الله العظيم. الله أكبر. صدق الله العظيم. مباي سيسي يالنا ينجالة دف مغوب ديني يالنا ينجالة آر لي دفع نيح تخول خالي يديني نيك لبنتو أردنا أمغو نسخ 21 di def ni alquranul karim kaddu yalla yi ngi sante yalla bu bax yalla neen yalla defal tawfiq kon ni ñi def rek moy dañuy bayyi ki nga xamantene moy mustafa mustafa ba mom tamit mu ñowal ni ci alquranul karim bu ko defé ndax mbay mom dafa téla yëkëti niveau bi wa mbay mom fi mu ne xamna ni lay sétan contane nañu bëgg nañu ndax té am nañu yaakar tamit ci senegal bu bax ndax yeen kon bismillah mustafa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح
يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال صدق الله العظيم. صدق الله العظيم يا مصطفى. الله أكبر. لما تخنا البيبين في نيويني خسرف نلاونا فلمير ديكي وارن في سنغال نياتان غام 22 مباي نياتان غام 21 الحمد لله نجن دي دفني القرآن الكريم كون خول سيدنا ما شاء الله yalna yalla def mu tass mu wër Sénégal ñuy gëremat duma joggé ti ko wax seeni wajur rawati na seeni oustaz ñi def alcorane seen dul ñu ngi leen di sante ñoñu Sénégal mo leen amul ñukkal ñoñu dañ leena wara jox ay drapeau drapeau Sénégal ndax tay bo leen toggé fi di ñu bëggal alcorane bëggal ba paré di ñu may ay tuyaaba hein gannaaw yalla ñoñ ñoo tax kon duma joge ci serigne daara yi te nak ño tambale sen bop ba exi fi sukkandi wu ci kenn ci yalla lañu sukkandiku ak alquranul karim batay mu exi fi senegal kon ñu ngi sante yalla bu baax di nuyu sidi ba ndaysan ak drame ben martar ndjay ñom ñi ngi top ci facebook bi fatou cisse diop ak sama xarit sama doomu nday ku bëgg alquranu serigne bassir ndjay mohammed bassir ndjay di parent yu mak yi nga xamanteni ñoo nek ci émission bi Mohamed Abbas Sall Khoussari mom tamit mu ñuy top ak Cham Cham Omar ak Bassir Ndiaye waaw sama mom day commentaire machallah Bass yow nitu aljana nga machallah ki bi tamit YouTube bi tamit amna ñu fa nek nak YouTube bi tamit il faut ma laal leen keur Fatima xam nga dañu xumbu legi ñaari côté yépp ba donc Fatou Cham nga fa bax yaay prod mu nga fa ak soxna Fatou Ndour sama jarbat bobu bëgg alquran ndaysan ak kon lay sila ñoom ñëpp dañ ñu doon top ci facebook bi mais daw nañ ci youtube bi di chaté soxna Fatou Ndour waaw ñoom tamit ñu ñuy top mën ngeen dem ci youtube bi nak ngeen dem fa moy sax gëna sajj inshallah kon mu ngi nonu kon ñi def rek moy dañ lay bayyi waat nga bëggal ñu mbay ndax tay comme que ñaari groupe lañu am 45 dama leen di bayyi rek ngeen bëggal nit ñi ci alcorane di wax rek soxna soosu nga xamanteni mom moy soxna ci sunu way dawlu joju di jambaru islam bobu jambaru alcorane di modu makoddu samb di fatou samb gis nga moma solal li gis nga ko xam nga ni ti coma du ko sol mohammed xam nga ni li coma du ko sol dañu ñaanal soxna fatou samb moma def ni yak ma nak moma ñëk jox gexner waaw jox ñu ay marakis jox ñu lepp mëna xamsa teranga ju nek jox nañu kon soxna fatou diouf samb ñu lay ñaanal yalla bu baaxa baax soxna su bëgg alcorane day joy rek neena ma boy wax ne mustapha boy wax joy fet ñun ñu ngi joy ci biir kër yi
waaw te ay kilifa yu mel non ñun dal famille aljana lañu rek yalla na leen yalla lafal chat di nuyu walé Allah dom ji ak ki nga xam ci moy pend ak ñom cheikh ak ñepp rek nek ci kër ga ak suñu serigne mbacké mo fa nek suñu serigne bobu nga xamanteni mom tamit vraiment mu nga ci kër ga alcorane rek lay dund ak imam ba fa nek ak ñepp ak doomu faatu yi ñepp ñu leen jox seen waccu way kon li ñuy def rek mo dañ lay bayyi wa cham Omar Jibril Meng ñom ñepp ñu ngi top ay ta kon bëggal ñu ci alcorane yow mom non yalla bu len chat du ko yalla len chat cheikh bismillah mbay a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahi الرحمن الرحيم ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا كانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخر لكم من نبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال ألا منكم علي إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا خير حفظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الله أكبر. يا ميسيس خمنا عني في مولي عمر فوتي وسيس نجي توبو إميشيان في كنغا خمنا تنين بو جابي أرخوران بو كورتا غيرك نيو بلنانكو خمنا عني خول بسيدنا شيخ عمر نيو بو باح دي لزيار شيخ بي
di wax rek yow tamit sa taxaway ci alcorane karim senegal fi ñepp ragne nañ ko rawati na nak suñu ministre bi comme comme may directeur de cabinet bi moustapha si sama turundo ak sa staff bi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu cheikh makhtar pour les cari rawati na nak sama doomu bay hamza far mais li mom bu dakul légui rek lepp bax allah akbar ayja ñu dakante ak tan bi malheureusement tay ñaari groupe la motax xamna ni mom bu xosare rek mom xamna ni fi mu la ñum cheikh jani ak yoy han mustafa ba bismillah a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim bismillahir-rahmanir-rahim ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيء
الشيطان الرجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم صدق الله العظيم ya Mustafa ba alhamdulillah di nuyu billahi jannatu firdaus ñu koy nuyu mu ngi jor konde islam ngi joy yu metti xam nga nak ñom ak Abdul Kader Awo ñom ñep ñu ngi top ak Erage Ndjay han ak ki nga xamni Fatima Babacar Yen xamna ni Cor Babacar la kon nekati amna Babacar Yen xale dañu am inspiration machallah kon Fatima Ababacar Yen ndoy machallah mu ngi top
ah didi mais nak légui émission bi mo tollu fofu buma sañu da ngeen di jang rek do len taxaw buma sañu ku nek day doyal waye fi mu ne li demande yi pour ñew ci émission bi motax légui may jël groupe ndax ku ñew rek barkel waaw ndax ku ñew rek barkel ndax nima koy waxe rek merveille yi nek Sénégal man mënuma leena sax akonté ndax ñimay wax pour dañu bëgg ñew buma ko doon wax dañ nan ma li mën nga dem estat bon ki len fa ndax ni ngeen bëgge alcorane karim kon ku ci nek rek da ngay taggo bu lu tagato ci 10 secondes rek après da ngeen di ñëwaat en groupe fin bi jangat ak ki nga xamantene mo Moustapha Barry ñom lañuy wo après ak ki nga xamni mo Sossé waye man sax dama doyalu mbay ñoy ñu rek ak noy tagato rek ci 10 secondes waaw ñoy gëreum rek mo bëgg gëreum par exemple sa ci la jangal hein waaw may sand suñu dara ndaysan ko ki njagay sa djey ko ki njagay sa djey nga jangé machallah di ziar serigne ba serigne mokhtar narlo fi togal serigne war saxir lo machallah nuyu wa dara ji yeb ak sama serigne babakar gey mo mokhalal alquran mo meuna tok fi di wax limay wax ni machallah sand sama mak alhaj mirum sisa alquran mirum mané tajwid tay ni ba meuna neex baat mom motax mirum sisé ci ties waaw ties ay jambar lañu ci alquran di sand sama yaay ak sama mak sama rak machallah sama wa fami yeb fami sisé ngeegene ñep ziar na len di ziar wa ties yeb assalamu alaykum jerejeuf koku don mbay sisé doyonul man doyaluma waye nak yoon yamul ci ben kon Moustapha ba assalamu alaykum wa rahmatullah ni ngi len ni wat wax di len ziarra delo ziar ba di nuyu rek fa nga xamni fofu lañ dëkk muy keur Serigne Aliou Ba keur Serigne Aliou Ba waaw muy muqaddam ci Cheikh Seyd El Hadj Malick Allahu Akbar ñuy nuyu Khalifa Mbass Serigne Omar nga xamni mom moy wayjuru suñu papa ndaysan di ko nuyu bax di nuyu keur gi nga xamni fi lañ nekk ci Dakar muy suñu mak Mohamed Moustapha Ngiran ak soxnam Seynabou Diop ci len nuyu di nuyu tamit sama mak Cheikh Omar nga xamni bu mu toge fi tay mom motax effectivement ma waro na ñew me te nak ay intellectuel lañu mu nga fele yene ngi université donc tay dafa am examen ba pare am khat khat parce que mom mo waro ñew bele mais mu jëwul ñew me dina ñew inshallah te deg na ko mën tassu te lima faté won wax moy yeen ni da ngeena jang sax xam xam boole ci waaw parce que mbay mele amna yenen côté yu mu jangé xam xam nga xamanteni lepp rek ci diiné islam la kon di nuyuwaat sama papa ak sama yaay bu baax ndaysan di sant sama seigne dara seigne habib ba sama rok papa danaka mom moma jangal alquran machallah di fatali nak ni sama mag bi nga xamni mom la nek keureum Moustapha Ngiran da fay def gam le 20 samedi bi ñeu samedi so bu déssé inshallah ci koonun cité enseignant inshallah jerejeuf kokku don Moustapha doyalu ñu Moustapha bu xusaré rek machallah kon légui ñi def rek moy ñu ngi duggal légui nak suñu yenen ñaari invité ñaari yenen ñaari merveille les fantastiques la len tuddé yenen ñaari fantastiques bon ku ci ñëk moy Seigne Sossé ñu ngi lay ziar bu baaxa baax di gëreum nak ki nga xamantene moy Sahirka nga xamantene mo ñu bolé ak yow Mohamed Sahir notre jabir national kon ñu bayila rek ci 2 secondes 3 secondes rek ñu ñu après nak ñu dugg ci émission bi encore ci njang mi bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah ginaaw bañu santé yalla jël ci yentib sallallahu alayhi wasallam ma ngi nuyu sama ñaari wajur ak sama wa famille ñep di nuyu gox bi ma baye ko modi lamsar di nuyu ñep ak mbolam julli ñep di contente ci invitation bi mu machallah kon ki nek sama ndej sama chamagn di Moustapha Barry mom tamit sama trondo tay sama trondo yeb lañ ma fay def bi ha Moustapha ñu ngi lay ziar ma ngi len delo ziar di sante yalla bu baakha baakha bi nga xamantene mom mo ñu boole fi ni alhamdullilah tamit ma ngi contente ci invitation bu baax contente ci bu baax man ma ngi mokale Dar Ahmed Sahir Lo bon machallah référence Légi damay sante sama serigne yépp ñi nga xamantene ñom ñoma topato ba kérok ma tek fi sama tank dëgg la
diko jital nak sama yaay mi nga xamantene mom la sama baye tanalon mo nek sama yaay man ci contane bu baax alhamdullilah assalamu alaykum wa rahmatullah mashallah mustafa kon dañuy baye rek elage sosé sok ubi ñaarelu jotaay bi ak alquranul karim bismillah sosé a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabb بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيماً
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور صدق الله العظيم صدق الله العظيم يا الحاج صوص السوق الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله دي واخ رك ني لي toujours day don mbekté duñu bëgg sax ngeen taxaw ndax té xamna ni yeen tamit jang rek ngeen bëgg alquran rek ngeen bëgg kon yalla na yalla xeb doli amna nak xamna ni gan guñ fi am mu am met amna gan guñ fi duggal ñu ngoy ziar bu baaxa baax soxna ci ñu lay ziar bu baaxa baax dila jox sa wacc way mohammed xamna ni sank ci biti bi ñuy genn kon yow la doon jëli may bëgg nañ lool nga jox ma tour bi après mohammed kon mustafa di nuyu nak soxna abibatu di kolere ci cheikh makhtar di soxna su nek fele ci amerique
waye soxna su baxé nonu yiwé nonu bëggé nonu alcorane man yëm na ma waaw yëm na ma motax man ni sénégalais yi ñëpp baax dañ leen wonu won baax té amna ño xamni seen baax ci seen biir kër rek la yëm motax kenn xamuko ndax duñu gën ci télé yi duñu dem fenn waye mbax go yaakar rek mbax nañ mbax bu ko raw ndax ma xamna ci dara kon soxna abibatu ñu ngi lay vraiment dila tag tagal ndax gis nañu ce colère yow ak cheikh makhtar djey dila ñaanal yalla lepp fa nga nek yalla defal la fa tawfiq ak taysir en tout cas contane nañ lol ci yow gis nañu li nga defal makhtar ci bisam bi passé nga xamantene presque lepp mom moko def waaw té vraiment amna ñeneen ño xamanteni xeyna sax ño gëna jégué makhtar defu ñuko kon soxna abibatu ñu ngi lay gërëm dila ziar a mon nom ma ngi lay ziaral cheikh makhtar djey ndax jaaju fa man xamna fu ñu tollu ci yow kon li ñi def rek moy seigne mustapha ousmane kan tamit sama colère ousmane kan cheikh ousmane kan nga xamanteni moy cheikh bu mag bobu nga xamni alcorane karim bu taxaw la moy imam ratib le mauritanie amna bis nak bu muy def le 28 mai bi na fa ñepp ñew muy daru iman di sikap mbaw kuma sopp rek ñew fa ku bëgg alcorane rek ñew fa waaw 15 ci suba ci lay tambalé inshallah 9h ba ci ngor ci kon mohammed mustapha ñu bayila nga bëggal ci alcorane karim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إنما المؤمنون إنما المؤمنون إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
أولئك هم المؤمنون حقا أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ليحق الحق ويبطل الباطل ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون صدق الله العظيم ak mam penda baro sama jarbar bi mom day joy rek mom tamit ndaysan mam penda ak bokar ka jien ndour ak babakar serene hein ak vraiment bashir moy ki nga xamanteni moy bokku na ci parents yu maki mom ak abdou fall yeb ñi ñi top kon contane nañ lol di wax ni rek soxna ci ñu lay ziar bu baaxa baax xam nga alquranul karim rek mo meun li hein ñew xamna emission bi alquran la mu ñew top ni yiw xam nga ni sunu soxna yep buñu melul ni legui senegal malaka yeurmande yi fess fi del kon tay xol yi dutu ñu jax jaxi di tax muy jax jaxi rek len la malaka yeurmande fi mo fi gecc rek soxna yi nañu dimbalé nañu jappalé comme niñ doon wax ci covid bi nan bo bëgge il faut sauver les autres sauve toi et sauve les autres
waye soxna yi nak nañu sobé nak bayyi seen awray ni wona ci mbedd mi ndax malaka yermane meuna ñew loolu lu ci am solo la kon ñu leen di ñaan rek ñu dimbalé ñu tay tay sol solo ñu yiw waaw ay momo momo gi reboy bëgg dé ah momo dañu dé kat xam nga ki bi nakal tuddu corona bi dañ doon wax wa sauve toi et sauve les autres waye soxna yu sobalé ñu nak comme ka nenañ malaka yermane mom du gis awray jigen ak bop neen ha jappale len ñu ci ay julit ngeen nak ndax nak ñun soxla nañ ko rek ndax xol yi fi mëna Sénégal tension bi fi nek malaka yermande fi nekul rek kon yalla jappale mas xamna ni mu ngi deg momo ci ki bi di nuyu suñu directeur Baydam Ndiaye émission bi moko joxe say bu ñëwé tok man leen moko joxe yalla na la alcorane fay mu ngi wajal bëss bu mag nak bëss bu mag suba jorof mom moy émission bu mag bobu pencum jorof nga xamanteni cadre yek punkal yek ñepp borom xam xam ñepp jaar nañ mom lay defal suba anniversaire kon jolof baye dama ngi ñew waaw nako ñepp xam baye dama ngi ñew suba nafa ñepp tew bu fa kenn manké inshallah xamna sama jambaru technicien yi gis nga matériel yépp gënë nañ ko pour dem kon jolof ñu ngi xaar baye dam ci bisam bu mag bobu muy def suba ci jolof ci mboy naan waaw nafa ñepp tew inshallah kon acca momel el khash bigalata ñu ci alcorane karim ku ci nek amat ben rek nak ma wo gaay ngeen jangalo soxna ci tour bi ah zahra machallah dañuy rafet xol rafet nakal tuddu tour rafet sante wa j'espère que santul ñang xamna ay jall yoy lay sante ah bari ah machallah bari wa kon machallah soxna ay zahra ay ma xale yi dal surtout sen jilbab bi dinañ lak aduna bi jilbab bi tay mo xew ak baske yi ñi door ci souf dafa narono yeungal france motax français tere ijab ci merde bi ndax français yeb ñu ngi doon commencer dur jilbab ak basket ñu nan yere salafiste la ñu ne len yere julit la day mat boy fils mo bul maray way mo bul yaq émission bi aïcha kon bigal ñu ci alcorane karim el hadj sosé a'udhu billahi minash shaytanir rajim وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَإِنْ يُرِيدُوا أَنْ يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن
عشرون صابرون يغلبوا مئتين وإن يكن منكم مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم يا إخاش صوصه ما شاء الله من عندال جل دال النيخ don julit sans la don julit sans la gisuma lu dak don julit ba pare gem ni julit nga tay jema doxé doxé non julit pay intérieur bi mi andal ak li ñu yalla andil muy alquranul karim waye julita neex waye di lañ ko wax ci kaw gaay boko waxé ci suuf dañ nan dafa complexe dé di lañ wax ci kaw dara dakul don julit surtout nak nga gem sa bop gem ni julit nga fasiyene dox ci yoonu julit doto am ben problème suusi aduna te woorna ma ni do am suusu al-akhirah ndax li rek ngay nek xam nga ni rek ba aljana rek inshallah mo nek ci cabine bi mohammed ak mass diouf nga xam ni mom foko gis ci keur bi ar kamilam la yore mass kamilam fokoy fek yenn say alquran rek ngay gis mu koy jang rawanet na baye dam diñu kor dana xam nani wa am bay nan ñep aljana lañu dundu suba deg baye dam kon mohammed mustafa legui parce que temps bi daf ñu xot lool da ñu jangal ci 3 minutes rek il est puissant nga buñu jang motax fasinu jang façon jang gene mu nek mu ngi Sénégal ñepp fi am xola sama jabir yi ak sama ñom ay matrout gaay dañ leena jappelé wul ci comme ça ay enregistrement rek mais bu fi amone ñaanal leen Mohamed Touré mo am cabine mo am maison de production mom ak Mohamed Ndiaye buñ ko amé légui mu yomb leen amin ñaanal leen ko ay ci kon ci 3 minutes rek inshallah
Muhammad Mustafa sama turundo mom bi bu yeukete rek baat bi puissance bi motax nit yangi do ci WhatsApp ci Facebook rek bismillahirrahmanirrahim فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المغاض إلى ذزع النخلة فأجاءها المغاض إلى جذع النخلة قالت فأجاءها المغاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك عليه سريا فأجاءها المغاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة وهزي إليك بجذع النخلة قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فإما ترين من البشر أحدا فقوني فقوني إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فلن أكلم اليوم إنسيا صدق الله العظيم صدق الله العظيم يا محمد مصطفى بري ما شاء الله لي لي ني ديف رك موم موي خمنا ني ماس رك ماي ديل فوكس غاي نييو ني تيرميني ديرنيير بي باسكو كوتي نيك جانغ نيار يون كاي ني با كاي ني لي ني باي نيوم نيار ني توغات ولا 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 واو مونغي نونو لي ديفنا ني كون دمال ندي دمال ندي مصطفى كاي ني كاي ني سما رك ندخ موم مو نارا ديريجي كي دي ها يا جانغ غاي توپ لا Aïcha Mbaye Demal Aïcha Mbaye Demal kon gis ngeen ko de ni la legui dañuy bëgg rek ñëpp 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 rek daali mos ñëpp daali mos parce que ñi may ki ñi may demander dañu bari ba nga xamanteni legui xamna ni ñom doyaluñu ñun doyaluñu waye nak xam nga télévision mom temps la surtout nak nga xamanteni Al-Qur'anul Karim mom kenn du ci doyal kon limay wax rek ñun ni mom Yalla mom lén rek lay def daf ñuy vaar ñun dafa nañu ragalu ñu far kërok al-akhirah ndax yalla il faut mu far té buñuy far dañuy fekk ñu nekk ci tolu al-qur'an bi kon ñun ragalu ñu far wa amna ñoo xamanteni yalla leen yalla dimbalé bañu ragal far ndax kuy xalaat ni li ngay def fi yalla dina la ko won ëlëk li nga bayyi def sa fan
té nek ci li nga xamanteni mo neex yalla waye ñun alhamdullilah ñu ngi ñaanal ñepp nak ñu ñaanal ñepp rek bép julit rek mu am var bu melni moy nek ci alquranul karim kon ñi def rek mbay ayta ngeen am lo leen bëggale nit ñi rek and ko inshallah يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزاة لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله ولئن قتلتم في سبيل الله أو متتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون يا سلام ولئن متتم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم محمد كيغا خامتاني موي الخاج الخاج صوص سوك اك كيغا خامتاني موي مصطفى با اك مصطفى باري اك كيغا خامتاني موم موي مباي سيسي تاي ميرفي يي لنج لن اندي لون دافناني بيغال نين لن تي القران الكريم تا جوخ نين لن تاميت اي تيابا ني ريك ناك لا ايميسيون بي دي دوخي لي ميرفي دي لا اوما دي لن انديل اديما بو نيك تي هور بي اندي لن اي ميرفي ني ايميرفي لن دونك لي ني ديف ريك موم موي ديلو وات انتن بي دي خار ناك وا ا سيت سوار wa bu ken toxal sa setan bu ken toxal sa deglu wa a cette soir equipe baydam mu ngi ñew jox len lepp lo xamanteni information la ci ak xew xew ci Senegal kon di gëreumat di delu wat di gëreum sama fantastique yi nga xamanteni tay ñoo len woñu delu ci ñew di ñu bëggal ci alcorane di gëreum momo mi nga xamanteni mo nekkon ci momo ndjay nekkon ci xarale gi mom ak mass djouf ak mohammed touré di gëreum tamit suñu directeur de télévision babacar ñang non lañuy gëreume tamit suñu oustaz bu bax ndaysan di oustaz omar diallo
sas omar diallo ñep xam nañ ko ci dakhwa bi muy nit ko xamanteni nit ku bax nit ku bëgg diiné nit ku xalé yi tamit déglu ndax xam xam bu reuy bi kon ñu leen di jox di gaje rek inshallah ba aljuma bi di ñew bi yon nak soxna yi la leen di andil inshallah ñu bëggal leen ci alquranul karim kon ñu leen di jox nak lay rek aljuma 16h30 fi ci africa 7 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh illa bihi walquran walfurqan ilayhi tunsitu EC2M di ab école de formation professionnelle bu nek fi ci diwanu Sénégal ak ci France ci diwanu Mulhouse indi len xibaar yu neex dama ni